Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi top dañu bayyi xel ala kulli halin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkee di leen jaajëfal ci top ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu wala defal ñu aduna ak wala ala kulli halin seen jotaayu asrar ci leen ko defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asrar tay nak dañoo dik ak yeen ci jotaay bu am solo moy jotaay bo xamni dañoo fasiyene laaye biira leen secret alquran pire secret bu jëm ci wàllu ubbeeku boo xam ne yoonu nuraan yi la di secret bu am solo secret bu am solo nag boo koy wax balaa nga koy wax rek da ngay sant da ngay am mbégte yow mi nga war a wax yàlla xam na ko donte nekk woon ci mbégte sax njëkk nga koy bëgg a joxe allah kulli haal balaa loolu nag ñu leeral laa leen yéen ñi nga xam ni yéen a yittewoo produit bi nga xam ne dafay dox ci ndoxum siti ak hémorroïde interne wala externe station bu yéeg wala muy wàcc ak mboolem gàllankoor yu bari daal yoo xam ne da koy saafara produit boobu pare na képp koo xam ne soxla na ko rek incha allah nañu yokk adresse bi fii ci Kër Massar wala ala kulli halin fu mu mën a nekk rek boo soxlaa danañ mën a fexe mu jot incha allah ak itam yeneen biteel yu am solo yoo xam ni biteel la yoo xam ni dafay dindi liggéey ci doomu aadama waaye dafay dindi ngelaw sitaan ci doomu aadama di dindi ndoxum siti ci doomu aadama ak tension bu yéeg wala muy wàcc ala kulli halin ak koo xam ne dafa am feebar suukar lu mel ni diabète biteel yu am solo yu baax lool yoo xam ne képp ku ko jël rek incha allahu taala da ngay yëg ni jël nga lu am solo tamit ñu liggéeyan ko ci liggéey bu sell yoo xam ni looy naan la muy dindi liggéey ci yow léegi looy sangoo nga xam ne képp koo xam ne dafa am liggéey bu nemmeeku keram wala ndoxu si wala yu mel noonu bu jëlee traitement bi rek dana ci am tawfeex incha allah ala kulli leen kon ñu yéen leeral leen ci sirru bi ñu tax a jóg mooy bi ñu leen war a baaxee incha allah muy secret bu am solo ci wàllu ubbeeku sirru bi nag mën nañ ko tudde sirru inna hada la rizquna ma lahu min nafad loolu mboole ñi xam asrar xam nañu secret bi luy dox la ci wàllu ubbeeku moo tax nag ñu fas yéen leen ko laaye bi de suñu kem kàttan incha allah mbokk yi inna hada la rizquna ma lahu min nafad adat bi mi ngi nekk 1446 daal indil xawaatim musallas bi nga xam ne moom lañ ci tëgg mu war a ànd ak liggéey bi ala kulli haal ñu ñëw ak yéen ci yoonu jëfandikoo yi da ngay bind sortu sarxi mooy alam nasara mboolem mbokk yi xam nañ ko ci wàllu ubbeeku ala kulli haal alam nasara ngay bind su ko defee nag alam nasara ñaata aaya la am 8 mooy juróom-ñetti aaya bu ne ci alam nasara dañ ciy dugal inna hada la rizquna ma lahu min nafadin ñetti yoon 3 fois inna hada la rizquna ma lahu min nafad 3 fois ci aaya bu ne ci alam nasara ba alam nasara jeex su ko defee boo paree yaa ngi am ci inna hada la rizquna ma lahu min nafad danga ci am 24 yi nag mu ngi toll ak 24 heures nga xam ne lii ko jëfandikoo neex yàlla suñu borom 24 heures sur 24 rek am nga 1000 chance pour wërsëgu yaatu dikkal la incha allahu taala kon ñu àggale yoonu jëfandikoo yi boo bindee loolu ba pare nag alam nasra aaya bu ne nga dugal ci inna hada la rizquna ma lahu min nafad ñetti yoon soo paree da ngay indi xawaatim bi dañ leen ko indil ci tableau bi ngeen xool ko noonu mu nekk noonu xaatim bi 1446 moo dem ci biir soo ko wàcce 1446 moom la lay jox mu nekk xaatim boo xam ni xaatim la buñ saytu gën gaamate saytu yàlla xam na ko bu wér xool nañ ko bu baax xoolaat ko ba amul benn jumte waaw noonu ngeen ko gis rek noonu lañ koy duggee ngeen bàyyi xel ne nag loolu mel ni chiffre 0 ak 5 la bu dee ci mini yi bindee ci machine yi tomb bi mooy nekk 0 mais li mel ni ab 0 noonu ab 5 la ndax léegi day bëri bu ma joxe xaatim ñoo xam ne dañ ci gis njumte yooyu di woote waat ak yooyu moo tax kon ñu ngi leen koy leeral bu baax incha allahu taala di wax ni machine yi bindee moo waral noonu lay mën a demee bu ko defee xaatim bi foo ko wàcce 1446 la lay jox moo toll ak inna hada la rizquna ma lahu min nafad nafsi mbokk yi lii lépp koo xam ne képp koo xam ne boole na ko di ko sangoo ci diiru juróom-ñetti fan incha allahu taala juróom-ñetti fan yu toftaloo mu laa bind noonu ci tàmmalikaay bi wa taqdiru be samaaniyata ayyaamin mutawaaliyat juróom-ñetti fan yoo xam ne dafa toftaloo bañ koo dog léegi ku ko def wërsëgu yaatoo yaatu na la dikkal incha allahu taala te koy sangoo nag mu bàyyi xel sangoo ko ci bis yu leer yi maanaam buñ jógee ci weer olof comme lu mel ni tey nga xam ni weer wi nga xam ne démb mooy benn fan tey ji mooy ñaari fan incha allahu taala tombe ak 5 novembre mooy ñaari fan ci weer olof fii ba fukk fan ak juróom yi nag sangoo ko ci fan yi moo gën
kon yow mi may dégg bindal li nga jëfandikoo ko sangoo incha allahu taala da nga ci am tawfiq bu baax ci wàllu ubbeeku ak wërsëg bu yaatu yaatu secret la bu am solo boo xam ne maa ngi koy laaj biram boole mbokk donga daara yi nga xam ne ñoo may suivre di leen ñaan nag ñoom ñu partage ko seeni mbokk donga daara yoo xam ne wóor na leen ni mën nañ cee jariñu képp koo xam ne nag am na benn liggéey bu mu soxla incha allah ci wàllu ay mbiram bu ñu jokkee rek dañ ci def suñu kéem kàttan ci laay birante ak moom ci xam-xam incha allah taala kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex waaye di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu